diplôme grand projet yi ndax troisième mandat bi da cey bokk grand projet troisième candidature xam nga troisième candidature nit ñi dañ ci wax man dama ne man waxuma ben yef la ñaar ñoy wax candidature ak diko valider kenn ki mi ngi tuddu cour conseil constitutionnel suñ joté lum ca wax nit ñi dañ ci wuyu légui nak ma terminer su ko fekke nit ñi andun ja iri moy départager mais kenen ku wax sa xalat ngay wax man nga ñu wax sa bëgg bëgg quand même sama bëgg bëgg dafa leer nañ ni muy président Macky Sall la bëgg mu nekk sama candidat mom la bëgg amna ci droit légui nak mais sama bëgg bëgg duma ko imposer kenn mais amna droit wala amul droit bi amna droit conseil constitutionnel koy wax man duma koy wax yow xalat sa xalat ngay wax jeuf